إن الذين إلى زرزار قد قصدوا زيارتي فارقوا دارين أوصالا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى وسلم على أشرف الأنبياء سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. إن الذين إلى sarsara qad qasadu siyaarati faaraxu daarayni aw saara. mbokk yi ginnaaw bu nu sante sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba nafaanallahu barakaati. ñu ngi ñaanal Cheikh Mamadou Muntaqa sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko. noonu lañ koy ñaanale xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall waaye noonu lañ koy ñaanale bokki julit yëpp ak bokki taalibe yëpp. mbokk yi noo ngi fii ci barab bu sell bu tedd bii nga xam ne mooy Sarsara di barab boo xam ne fan yëpp ñu ngi ko doon waxtaanee tey jii nag yàlla defal nu tawféex ñu ñëw fii ci barab bi toog fi ànd fekk ay boroomi xam-xam ñu fas yéenee waxtaanee dëkk bii nga xam ne mooy Sarsara waaye jeexital yi nga xam ne am na fi waaye place yu wuute yi nga xam ne am na fi ci barab bi Serigne Touba yi. loolu nag ñu ci ànd ak Oustaz Cheikh Ibrahima Gueye Ansaaru Diin ndawul Cheikh Mamadou Mourtada al Mujahidul Akbar Serigne Ibrahima Gueye bokk ci mbooloo mi nga xam ne ñoo ŋànk Ansaaru Diin di tasaare xam-xam waaye di tasaare njàngalem Serigne Touba ci lislaam mbokk yi waaye ci sama wetu ndeyjoor ma feggoo fekk Ahmadou Dame Gueye muy sunu naataango di kenn ci taalibe Serigne Touba yi ñu fas yéene waxtaane liggéey bu tedd bii nga xamante ni yàlla defal nañu tawféex ñu ñëw tey ci barab bi muy Sarsara. Serigne Ibrahima kon ma bàyyi la nga nuyoo ak bokki téléspectateurs yi su ko defee nag ñu door a dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi te mooy thème bi incha allah Serigne Ibrahima bisimilah. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. bokki julli di bokki taalibe yi foo waay mën a nekk ci kaw suuf tey topp sunu jotaay bi ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah. di sant yàlla bu baax a baax mi ñu taw feexalee ci barkeb sëriñ bi ñu toog ci barab bii nga xam ne moom la waxoon ne inna alladina ila sarsara xad xasadu ziyaarati faaraxu darin aw saara. kon ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom defal ñu xarbaax ci dundam yàgg fi lool àggale naal yëpp ànd ko taalibe te ba sumb yeneen ba àggale ko ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax. macha allah jërëjëf Serigne Ibrahima Gueye ci nuyoo bu am solo boobu macha allah waxal naa leen ko léegi mu bokk ci ndawi Cheikh Mamadou Mourtada yi ñu ngi ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko waaye bokk ci mbooloo mu tedd moomu nga xam ni mooy mbooloom Ansaaru Diin macha allah mooy lu am solo kon ni may def rek mooy damay daal di jox Ahmadou Dame moom it mu daal di nuyu ak bokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen télévision Mouride 24 waaye ak seen télévision Wakkaan Haqqan Facebook macha allah kon sëñ Ahmadou bisimilah. bismillah barke borom Touba yaa mulhiman qad wafaqa salli ala man xuliqa wal xalqa faaqa xuluqa kal xalqi wal tusallimi wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan sahara wal mislu qattu lam yura walam yura fi cheemi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke borom Touba noo ngi siyaar mboolem jullit ñëpp di ñu bàyyi xel ci fu mu mën a nekk ci àdduna noo ngi leen di siyaar di leen màggal waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa alxalifatul am di taifatil muridiya sunu borom yàggal ko fi te wéral ko te may ko tawféex ci liggéeyu borom Touba bi waaye di ko ñaanal bu baax sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi fi nekkaayu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di ko ñaanal mboolem njabootuk borom Touba gépp ak mboolem njabootuk Cheikh borom Touba yi di santaat bu baax a baax borom Touba waaye di ko jaaree ci buntam bi waxoon ne yaa waasi'an wasaatali bi Mourtada muy Cheikh Abdoul Mourtada mii nga xam ne liggéeyu borom Touba bii jël na ko yóbbu ko fu nekk ba kenn ku ci nekk mën cee jote ba tey liggéey bi bokk ca yooyee waaye di ziar bu baax buntub sëriñ bi ci dëkk bi ñu nekk muy gànnaar ak li ci wër lépp muy Serigne Sidi Mokhtar Mbacké
moom Cheikh Mahamadul Mourtada di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér te di ko ñaanal mbooleem murid yëpp di wax asalaamaaleykum rek wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon mbokk yi ginnaaw bu nu santaate Serigne Ahmadou Dame ci nuyoo bu am solo boobu ñu ngi santaat mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp waxtu bu nekk ci moo xam jotaay yi ñuy amal moo xam reportage yi nga xam ne moom la ñuy amal waaye di santaat bu baax a baax comité bi nga xam ne mooy ndawi Mauritanie ndawi Mauritanie Mauritanie ci ndimbalul Serigne Khadim Thiam macha allah moo coordonné plateau bu am solo bi di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu boole nu defal tawfiq bu baax a baax a baax waaye di ñaanal Serigne Sidi Mbacke sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko kon xam naa mbokk yi ni ma leen ko digg woon rek damay daal di dugg mu baax saratan ci li nga xam ne moo nu tax a jóg te mooy waxtaan wi kon Oustaz Cheikh Ibrahim dëkk bu tedd bii nga xam ne Serigne Touba moo ko tuddal boppam Serigne Touba moo ci indi ak xasida donte xasida gu gàtt la muy dëkk boo xam ne Serigne Touba ñëw na fi dëkk bii nag tudd Sarsara tey kii topp di nu seetaan su bëgg na xam tey Sarsara lan mooy Sarsara tur yi fan la jóge ndax sëriñ bi daa ñëw ëndaale ko fi wala ndax sëriñ bi daa ñëw fekk ko fi wala ndax sëriñ bi daa ñëw ba pare fekk ci suuf si mu tudd fa fii Sarsara jëmmi Sarsara kon buñ ko bëggee xam lan mooy Sarsara. jërëjëf bismillahi rahmaani rahim ñu ngi tàmbali sunu kàddu ci santaat yàlla sunu borom di jaajëfalaat Cheikhna Ahmad al Khadim di wax ne barab bi di Sarsara bu ma ko bëggee wax ci tënk mooy yàggees naa dégg ay mag di jóge fu nekk di fekk sëriñ bi Sarsara waaye Sarsara ni ma koy tënkee mooy mag ñi kenn du ñoom waaye dañ fi doon fekk si koo xam ne kenn du moom ndax diggante Rosso ak Nouakchott ñaar téeméeri kilomètres yi teg na 200 kilomètres yi diggante Nouakchott ak fii ñu toog lu mu néew néew téeméeri kilomètres ak juróom fukk teg na léegi nag na kenn ku ne dawal sa xel ci mag sa maam ja doon jege fa mu jógee ca si réew ma di dox ak tànkam di fekk si ku ta dëkk fii kon fii jegewul waaye it comme tubaab bi daa nekkoon ci pexeem teeloon a am ndigalal faat sëriñ bi 1895 nga xam ne bi sëñ bi nekkee bureau Ndar fekk na tubaab bi am décret bu jógee France ne Ahmadou Bamba rey leen ko ak nu ngeen ko mën a reyee ñoom amoon nañ ci ndigal nga xam ne pexe muñ mën a dee ba mu faatu rek ñoom am nañ ci ndigal waaye nag ñu ànd ak moom ci géej ga sotti wut mu ñibbi si 1902 1903 ñu xalaat yóbbu ko Madagascar Cheikh Sidé Baba ñaan njekk ci ñu andil ko Mauritanie toujours sëriñ bi damay wax ne bu bëggoon du ñëw Mauritanie ndax lu tax mooy ca géej gi wane na luy tee mu mënoon naa jaare foofa du ñëw ndax mu wàccee ci seen gaal ga ca géej ga bu ko neexoon jaar noonu ñibbi dëgg la waaye ngoram nga ak jëmam ja ak bëgg a liggéeyal yàlla jaare ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu yëgaat sa gaal ga foofa it waxoon na moom sëriñ bi ci mbindam ne jaayante na ak sunu boroom fukki at ci bind ngir ji jàmmaarloog noonu sëriñ bi ne àgg naa ci foo xam ne bu ma téewutoon sama xalima mboolem kuy yéefar da nga faatu waaye ba mu demee ba àgg foofa ci diggam boroom yërmande ji fees dell ci xolam mun a jéggal naa nit ñëpp ci alhamdulilah kon foofa it bu ko neexoon du ñëw ndax bu bindaatoon yéefari faatu muñ noppalu waaye waxoon na tamit ne ku yaakaar ne dox bi ma doon dox ci géej ga moom doxu Mauritanie bee yem sa xam-xam néew na ndax fii yàlla da doon yëkkat sama maqaama di ma fay si moo waral barab bii bi mu ñëwee nag Cheikh Sidé Baba la fekkoon fii ci dëkk bi mu mag ma ñi ngi njëkkoon a wàcc fi ñuy wax tuntu Moxzine jaar Jaraariya waaye diir bu gàtt sëriñ bi tànn barab bii di Sarsara fekk tur yi moom mi ngi fi woon waaye sëriñ bi comme sunu boroom moo koy joxañ fa muy war a dem booba sunu boroom xamal ne ko ne fii mooy barab bu sell bi fii mooy barab bu fii la lépp yi ñëw moo tax sëriñ bi ñëw féete fi moo tax mu wax xasidaam googa tàmbalee ko ci hamdi wa shukri liman kulli bihi saara ba ci inna alladina ila Sarsara qad xasadu ziyarati faaraxu daarin aw saara te bayit woowu kat toujours ku fi yàlla indi rek war ngaa santaat yàlla
léegi rek maa ngi koy wax ay mbokk ma ne ko muy man muy yéen kenn ku ne sa waajur la gënoon a jege Serigne Touba sa maama la gënoon a jege Serigne Touba te ñoo la gënoon a gëm waaye amaana amuñ tawfeexu ñëw fi dëgg la wér na te Cheikh Abdoul Ahad mas nañ ko laaj ne ko ndax bayit wi daa yem ci ñi ko sëñ bi waxoon mu ne waxi Serigne Touba ëpp na muy yem ci ñenn bàyyi ñenn boobu àddina tukki ku fi ñëw mbokk nga ci alhamdulilahi rabbil alamin kon fii mooy Sarsara macha allah fii la sëriñ bi doon liggéey ñëwoon doon mottali ab liggéeyam di fayu si fii la ko lu bëri fekkoon mu mel ni kon barab bi bu ñu xoolee ci sunu ginnaaw ni mu demee da nga gis ni sëriñ bi amoon na fi kër gu mu dëkkan waaye barab bi ni mu tëddee wax nañ ni am na fu mu daan jàppe di yeesal njàppam waaye am na fu mu daan jaamoo ji yàlla te diggante yi mel na ni lu sori la wan waaw bu ma ko doon wax ne sëñ bi dëkkin wa dafa yéeme ñiy seetaan buñ xoolee dañ ne waa ñii fi ñu toog fan la léegi ne kenn ku ndawal sa xel ci téeméeri at ci gannaaw bi fi sëñ bi nekkoon nu meloon kon sëriñ bi bu fekkoon ne daa daa nekk fii def ko dëkk waaye mu tëral ci doxalinam ñetti barab yoo xam ne moom lay baagante fi mu dëkkee bokkut ak jàkka ja bi jullee ji bokkut ak barab ba nga xam ne fa lay xaar yonent bi pour andi ko wérdul maxuus ci alhamdulilah te barab yooyu yëpp bu ma ko doon misaal ci commune Touba dama naan jumaa ja mooy jàkka ja jumaa ja mooy jàkka ja man nga ne boo demee ba daarul man naan waaw mooy kër ga boo demee ba ca penku ba jàpp ndaamaatu mooy barab ba mu doon xaar yonent bi la ilaha illallah wala ñetti barab yooyu niñ sorante dëgg la sëñ bi di ko baagante te yàqalu ko dara diggam ak yàlla yàqalu ko dara diggam ak lim doon bind wa kaana xaqan gi nga xam ne loo ko yeen mu attan daa saa bu ma ñëwee fii dama nan ngaa yen neen ko fii la woon te attan na lépp fii la ko taalifee woon kon noonu la sëñ bi dëkkee woon fii dëgg la léegi nag ndax ñun ñu dëkk suñ kër diggam ak jàkka ja matut juróom fukki meetar diggam ak fa ñuy sàkkoo tuyaaba matut ndax ñun jaral nañ ñuy baagante yooyu allahu akbar laaj bu am solo ndax ñun jaral nañ ñuy baagante loola te ki ñu yaakaar tey ak ëllëg daan ko def moom te wéetoon ci lool nag macha allah Oustaz Ibrahima Gueye macha allah wax nga lu am solo te wax nga dëkk bu tedd bi ni sëriñ bi mi ngi fi fekkan Cheikh Sidiya Baba fekk na fi tur yi muy Sarsara waaye mu liggéeyal fi sunu borom subhanahu wa taala ba bàkk fi xasidaam gu tedd googee muy hamdi wa sukri liman kulli bihi saara waaye bayit bu am solo woowu nga xam ne mel na ni ku fi ñëw nag loolu bokk na ci li la fi tax a ñëw macha allah waaye laaj nga question bu am solo te question boobu nag war nañ cee gën a góorgóorlu waaye war nañoo gën a soññaat ba nun ñëpp nag ñu daal di fas yéene taxoo jàkko yi ndax mboolem ko fi mas a ñëwal Serigne Touba rek mel na ni loolu soññee nga ko macha allah sëñ Ibrahima ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di la ñaanal sunu borom dool la tawfiq nga wax lu am solo muy ñetti barab yi bu ci nekk rek am na lu mu ko jagleelan fee dafa daan jaamu yàlla fële dafa daan xaar yonent bi salaa salaam jàpp naa ne fa mu doon xaar yonent bi salaa salaam foofee la jote woon li nga xam ne mooy wérdul maquus bi waasitati rasulullah salaa salaam loolu lu am solo la insha allahu taala xam nga sëriñ bi ni mu ko waxee woon daa ñëw fii kii maqaamam yokku ak mu jël si payam moo tax ci at mu njëkk ma rek 1903 la sëriñ bi ñëw fii ca weeru koor wa ca njëkk ci ñaar fan ak juróom-ñaar yi ci guddi ga ci la ko rasulullah indil al wirdul maaxuus min Allah bi waasi rasul macha allahu taala mu jot ko fi macha allah wirdu woowu it sëriñ bi nekk na ko fii ci gànnaar diir bu yàgg bëri na mag yi Mauritanie yu mu ko jox leen ndigalal ñu di ko joxe macha allah ba fi mu toll ay Mauritanie ay sët ci ñenn nekkoon ak sëriñ bi di ko jëfandikoo macha allah macha allah day mel ni question bi leer na nañ bokk yi seetaan it daan nañuy xam dëkk bii di Sarsara ak xew-xew yi nga xam ne am na ci macha allah sëñ Ahmadou Dame dégg nga sëñ Ibrahima fi nga xam ne foofu la dikkee muy dëkk bu tedd bii nga xam ne mooy Sarsara dama lay jox rek nga daal di si indi ay taaliqaat ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Ibrahima waxee muy dëkk bu tedd bii nga xam ne sëriñ Touba dafay ñëwoon ngir fayu si noonu mu ko waxee woon nga xam ne bayit yu neex a neex la macha allah mooy ko yaakaar ni sama tukki bii moog bu njëkk ba ñooyam àgg na ci sax ni kon kooka ab dof la ndax bii yoon ab fayu ko la sëñ Ahmad Dame ma bàyyi la nga dugg foofu incha allah.
jërëjëf Baye Koso waaye jërëjëf Serigne Ibrahim di jàngalekat boo xam ne yitteem jëpp ban ko xamee ba naka ni ci yaatal la ak njàngaleem Cheikhuna Ahmadul Khadim ci Al Azhar ba ci daayiratu Ansaaru Diin bi nga xam ne Al Azhar ko jur di ko ñaanal bu baax it moom it bu baax a baax ndeysaan day mel ne li mat a leeral lépp leeral na ko bi ci njëkk rek mooy tukki sëriñ bi wuute gi mu wuute ndax genn pas-pas la ci ñu ko doon tuxal di amee mel ne tukki bu njëkk ba leeral na ko muy genn yitte lan amoon mooy faat ko wala nu bàyyiloo ko yàlla mi muy jaam waaye sëriñ bi saa bu xëyee diineem di gën a ñoŋ lislaamam di gën a ñoŋ aw yaramam mënuñu ci dara ndax lam naan nafsi wa diini summa ahli wal walat wa maskani lakka wadiatun abad noonu la dem ba naan wa hakaza dunyaaya ma uxraaya fa fiihi ma an isrifi rasaaya lu ko ca sun borom te faye wasrif azaba naari an jumlati man bi yataallaqu min abnai saman mi jumlatin iqwaani nag min aqaaribi fi tiini aw fi diini wal ajanibi kon day mel ne loolee ñu bëggoon am nañ ci échec ci wet googee nga xam ne moom la ca dikkee waaye nag bi ñu demee ba xam ne mënaluñ ko dara ba lenn lu ci nekk def nañ ko ngir faat ko takk ko ci garab ak dugal ko ci yeer ak dugal ko ci nag dugal ko ci pour lu nekk luy rey nit lu nekk def nañ ko te tëxut mu am ci sax ab xosee ko loolee nag yi jaaxaloon leen ba jommal leen ñu ne nañ leen ko faat delloo ba ñu ko dellu seet bu dee tukki bii nga xam ne mooy tukki gànnaar gi nga xam ne moom lam siñante woon ak boromam mooy samaaniya xijajin mooy juróom-ñetti at yu mu war a def ci géej gi waaye ci ak njàmbaaram tax na la ko sun borom waroon a teg mat te diir bi des mu def fa juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer mu des juróomi weer ci lam siñante woon ak boromam sun borom ne ko sa njàmbaara tax liggéey bi mat dat bi matut waaye app bi des na juróomi weer wu nekk def naa ci at boo delloo réew ma na nga dem gànnaar ma fayee la fa li ma doon liggéeyal loola déxalante na ko sun borom ca maa yomb waaye bi mu dikkee loolu it faaw mu am sabab tubaab bi moom daal ne nañ leen tàqale sëriñ bi ak taalibe bi ndax xam nañ ne mënuñu ci moom dara yegg naag boromam foo xam ne kenn mënatut ci moom dara kon nañ fexe ba ab produire am du jàll bu sëriñ bi produire moom loolu nag lañ ca mën a dimbale mooy yóbbu ko ca réewi naar ya ndax bu demee foofa dana am complexe ndax der bu ñuul bi mu doon taalibe yi duñ am jotug mën koo fekki fa mu nekk te it nit ñu weex ña fa nekk duñ jébbalu ci moom ndax day nit ku ñuul day mel ne kon ñoom lañ juboon ci sëriñ mbirum sëriñ bi mooy dañuy fexe ba naxasal ko li baax lépp yem ci sëriñ bi taalibe du jote ci moom loola mooy yitte ji taxoon ñu indi ko gànnaar waaye biñ ko indee gànnaar day mel ne sëriñ bi pas-pas boobu tubaab bi amoon cëla leen waxee woon ne leen man zanna zayriya xiiba ak sasin misla masiri rësa ama jëy sasin kon lu mu ca teg la mujjee mooy xumrun jahula ay dof lan yu réer yoo xam ne xamuñu waaye buñ xamoon li ci nekk sax duñ sàkk lool waaye bi ñu yegsee li ko ci sun borom defal nga xool nga xam ne li muy wax naan hamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin anda sar saara waaye la ko ca sun borom fayee te dañ koo waxoon ne ko kenn du jébbalu ci moom dane lahu sana yi wa ridwani bila saqatin waaye musqaadali min bani daymaan ansaara nga xam ne léegi séeréer ak tukkulóor yam bàyyi woon ci dëkk ba doonatu ko waaye léegi nag daymaan ak ansaar ci boppam ñoom ñooy nekk ci li sëriñ bi bëgg mu fekk fi ay borom yi xam-xam nekk ak ñoom ca nekkin wa nga xam ne moom lañ daan nekk waaye tamit mu àndoon ak Cheikh Sidiya Baba moom it mu daan tuxu ci ay bërëb waaye nga jàngeewaat ci tawxiitu Sëñ Tuubaa nga xam ne Cheikh Sidiya bëgg a ñoŋal diine boppam ak bañ ab jàmbur am ci moom moo waral mu daan tuxu daan def li ñuy tuddee màng daan dem ci ay gox yu wuute waaye bi ñu yegsee fii tombeeg nag sëriñ bi jot tànn sunu borom ci bërëb bi mu ko tànnal waaye Cheikh Sidiya miñ ko boole ni tamit teel a xam tawfeexu Sëñ Tuubaa ba ànd ak moom ci tànn googee nga xam ne moom la sëriñ bi tànn fii loolu nag li ci xew nga xam ne sëriñ bi lu jamono xat lam dëxalante woon ak boromam ci jaamu
ko te ba lam déxalante woon ak boromam ci sant ko lam déxale woon ak yonent bi ci di ko tagg lam déxale woon ak yonent bi ci di julli ci moom dara du ci dog ci wenn saa ndax da ko waxoon ne ko wajjahtu kulliya la ko waxoon bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sukur ñu ne ko mooy kan mu ne ko kun yaa waliyu yaa xadiru yaa nasir lil muminina innaka hadil bashir loolu nag sëriñ bi déxalante gim ko déxalante woon ak boromam ak jaayante gim ko jaayante woon ak boromam moo tax boo dikkee ci bërëb bi boo nee fi cëng yeng rek la ngay njëkk a def mooy sa xel ak sa yitte ak sa pas-pas jëpp day delluwaat ca tawxiid ga ndax noonee la fi sëriñ bi dëkke woon mooy ni ko sëriñ Ibrahima waxee léegi nga xool bërëb bi sëriñ bi dëkkoon bërëb bi mu daan wéetalee yonent bi daan fi jaamu ba yonent bi xëy fekk ko fi bis jox ko li nga xam ne mooy wirdul maxuus ak bërëb ba nga xam ne ca la daan joxee waxtu ak tamit liggéey bu rëy bii nga xam ne def na ko waaye tamit Sëñ Tuubaa nga xam ne taalibe bu nekk war ngaa góorgóorlu sa diggante Sëñ Tuubaa ba fexe kenn du la jam ci dara ndax Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee gànnaar daa woo ay mag ñu seen xam-xam rafet Cheikh Mamadou Lamine Lo Dagana Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana bàyyi leen Dagana ni leen taalibe bu leen taalibe bu alxuraanam matul romb bu leen taalibe bu xam-xamam matul romb bu leen taalibe bu amut pas-pas bu wér romb ngir fekk si ma gànna ndax dama fee fekkanteeg samay nawlay borom xam-xam te bëgguma taalibe bu xamul dara fekk si ma nga xam ne kon moom noonu la tëddee la waaye nga gis mag ñi yitte jiñ daan def ngir fekk ci Serigne Touba ci dëkk bi ak liñ daan daj ni ko Serigne Ibrahima xayma léegi nga xam ne diggante booy wax Rosso ba fii ñu toog di da ngay dem 400 kilomètres yu teg te boo wuute wut ak mag ñi daan jugee Touba ñëw ba Rosso diggante Touba ba Rosso mag ñi daan jugee yi feneen ak feneen ci dëkki Kajoor yi ngir ñëw fekk Serigne Touba kon mag ñi ay distance yu sori lañ daan dox ngir fekk si Serigne bi ci fii waaye nag noonu tawfeex giñ ci am mooy ñoom yitte jooju ñu daan dox war waay yiñ am tey ñoom amuñu ko woon paas bi ñu am ñoom amuñu ko woon xëy na ci ay weer lañ ko daan dox ñun ñu dox ko ci ay heure ñëw ba noppi tawfeex giñ ci amee mooy la leen Sëñ Tuubaa doon defal muy ni ko si yëpp laat waxee muy Sëñ Tuubaa ëppante naa defal ñenn ba adduna di tukk ku ko fa demal mu defal lan defaloon ñooña te ñun ñu gën leen a jàppandaloo ak dem kon loolu day bokkaat ci tayug Sëñ Tuubaa googi di gàccaal ëllëgam kon ji muy yoo xam ne am na fi ci ay hasard ak yu bëree bari yoo xam ne taalibe bu ci nekk mën na cee jëriñu bay ko macha allah jërëjëf sëñ Ahmadou Dame defe naa ne mbokk yi ñuy topp moom daal na ne xam ni macha allah jëriñu nan bu baax a baax ci li nga xamante ni sof nga ko ci li Serigne Ibrahima andi woon te mooy tukki yu am solo yooyu nga xam ni Cheikh Ahmadou Bamba kenn taxul woon mu di ko def ku dul sunu jëmm yii ndax noonu mu ko waxe wan sababu gaybati an allaha arada an anala minhu jaaha wa nakuna shafian li qawmi wa nakuna xaadiman fi daw mi looloo ko andi fii looloo ko yóbbu woon maa yomba waaye looloo ko yóbbu woon fële nga xam ne mooy ci yéen Jolof macha allah mooy lu am solo sëñ Ibrahima kon xam naa dañuy daal di dugg rek ci dëkk yu nga xamante ni niñ ko waxee woon léegi ndax damay bëgg kiy topp télévision bi daal di mën a am xam-xam nag dëgg-dëgg ci gànnaar ndax barab bi buñ nee Sarsara te ñu gis ni sëriñ bi dem na fi dëkk bu ñuy wax Jaraariya dem na fu ñuy wax Tontu Moxsin dem na fu ñuy wax Sahwatul Maay kon foofu war nañoo xam dëgg-dëgg sëriñ bi mu dikkee ci ban dëkk la jaare ci yan étape la def ba ci tuxal yooyu nga xam ne tuxal nañ ko ba ni mu ñëwee fii nga xamante ne mooy Sarsara. jërëjëf sëriñ Koso sëriñ bi ni ma ko waxee ci njëlbeen gi. bi mu ñëwee mi ngi fekk Cheikh Sidé Baba. Tontu Moxsin. nekk fa moom ab diir. jaar nañu Sahwatul Maa. jaar nañ Jaraariya. nga xam ne sëriñ Sidi sax tey am na bëgg-bëggu jaar fa. Matam Molaana ti mi ngi fii ci suñu wet. sëriñ bi alxaaji Misri mam fi fekkaloon ak maamam ñu ngi fii muy barab yu ak but limite soriwul fii nga xam ne digal dëkk yooyu sëriñ bi fu ne jaar na fa foo yooyu ñoo wër Sarsara yooyu solo sëriñ Ahmad Dame li mu doon wax daa am solo lool xam nga sëriñ bi fu mu nekk rek day melal ñooña xam nga daa bind ñaari bayit yu xaw a niroo te wuute baayaatuhu fi lbahri taxta shajara wal bahru musbidun wa xawli lfajara foofa ca géej gi la fii mu ne baayaatuhu fi lbarri taxta shajara wal jawwu mu'tadilun wa xawli lbarara
ci bar rek barara macha allah. fële damaa jaayanteeg. sunu borom ca géej ga. ca ron garab ga. dëgg la fii. te bi ma koy def duusu géej yaa ngi jàllaañoo. noonu yi wër ma. fii nag. fii damaa jaayanteeg yàlla. ci jéeri ji. ca ron garab ga. te booba jaww ji sell na lool. nit ñu baax ñu wër ma. tey alhamdulilah. mooy lim nu tudd ardu saalihin. ardu saalihin macha allah yooyu yëpp. ay nit yàllaa fi nekkoon. macha allah. li sëñ Ahmad Daam doon wax. dañoo jàppoon ne. bu dee xam-xam. am na fi. am na fi. bu dee wilaaya am na fi. te moom daa ñuul. moom ñoom te dar bu xonq mën naa xeeb bu ñuul. waaw beneen bit. jamono jooja Mauritanie daa bëri ab xeex. ñu jàpp ne buñ la yóbboo ci réew mbërib xeex. yow da nga tal am jàmm. waaw waaye doo tal nekk fay woote mbooloo. waaye comme sëriñ bi moom yàllaa ko tax a jóg. te yàlla lay liggéeyal. te am na yàlla kum ko joxoñoon muy sallallahu alayhi wa sallam. mu dëgg ma leen ñoom ñaar. te kenn ku ne du jaawale sa martaba ak martabaay keneen. dëgg la. loola moo tax bi mu nekkee fii. bàyyiwut xel der bu weex ba. bàyyiwut xel wilaaya ga. bàyyiwut xel xam-xam ba daa nekk ci li ko war. laa ilaaha illallaah. 2016 bu ma juumut wala 2015 biñ fi njëkkee ñëw ci musée national. def nañ plateau boo xam ne dañoo invité woon mboolem mag ñi nga xam ne seen waajur. fekkante woon ak Serigne Touba. ñu tudd leen ay surafa. macha allah. waaye jotaay ba la ca feeñ ci gàttal. mooy dañoo wax ne ñoom surafa yi jamono jooju. mboolem ku nekkoon sharif. am cër ci yàlla. xamoon nga ne boo joxut Sëñ Touba sa bopp yàqule. mu mel ni kon foofu laay sofe rek fi ma bëgg na ñëwaat ak yow mu mel ni barab bi it lii dalal Serigne Touba. ba mu doon wax bayitam yooyu. mooy laa yamna annaka bu'dun min siyaaratihi innal muhibba liman yahwaahu sawaaru. mel na ni dalal na mag ñi. moo taxan jàpp naa ne mag ñu bare bare fekkan nañ ko ci barab bi loolu nu mu demee. mag ñi kenn mu leen a fay. maa ngi doon nattale distance bi. waaw guddaay bi. ci kilomètre. ak naqaree dem gi. ñun 2006 dañoo ñëw ba Nouakchott. ñu bëgg a ñëw Sarsara. oto ba ñu wax ñu ne ñu 100000 te booba ñun juróomi oto doyuñu. ma ne gars yi mag ñi kenn du ñoom. kenn du ñoom. ñoom dañ doon dox. di ñëw ñun ñu ñëw ba Nouakchott mënuñoo dox dem Sarsara. laa ilaaha illallaah. te ñu doone ndaw ñoom ñu doonoon ay mag. ñu gën leen a wér gën leen a sawar. dëgg la waaye dañoo ëppoon a ngëm. dëgg la innal umuura kullahaa fil doon wax sëñ Modou Dagana. te la ci gën a xew du natt ci xam-xam rek. ak mooy jikko yu baax ak. waaye boo dëgëree bopp. ba li Sëñ Tuubaa bëgg. ne ku mel nii ku melul nii bu mu jàll. boo naree dëgërante ñoom bopp ñoom yàlla daal la mayoon kàttan. ñu jëflante yow. ndax ndigal Sëñ Tuubaa moom du soppeeku. toujours nag damay wax ne ñun ñi yàlla nattoo ñuy ñëw Mauritanie. war nañoo bàyyi xel la sëñ bi doon natt fii. buñ amut xam-xamit. nañ am jikko yu baax. jikko yu baax macha allah. ndax comme moom la sëñ bëggoon ñu wane ko fii. kenn waru fee wane leneen. macha allah ak nekk ci li ko gënal. waaw xam nga li tax ma di nekk ci li ko gënal. waaw damaa gis sama sang ba sëñ El Hadj Mbacke. bind lu am solo. waaw daa wax ni kenn ci mag mi. dafay nekk nag sëriñ bi. waaye sëriñ bi digal ko muy jàng rek. mën na ci jàng kese. nekkul ci leneen. am kenn ku ko romb ni ko. maanaam mel ni da koo wax ne ko baati daal yow nekkoo ci dara da ngay taxawaalu. waaye sëriñ bi ba mu ko yëgee. da koo xamal ni fii dara du fi jariñ lu dul ndigal. waaw kon tënku ci ndigal. lu am solo la rawatina jamono bii nu nekk oustaz. xam nga bëgguma génn sax wax ji. ndigal sëñ Modou Moussa dana wax ne. aw naaru góor la. aw naaru góor la. boo ko waree. day maam ak yow. day maam ak yow ba aljanna. ñàkk a tënkuñu ndigal. aw naaru góor la. boo ko waree. day maam ak yow ba sa wara. day maam ak moom kon xoolal bala ngaa war naaru góor ngay war. dëgg la yàlla nan war mu digal faaw. waaw macha allah. waaw dëgg la jërëjëf Cheikh Ibrahima ndigal aw naaru góor la. saa yoo koy war na nga xam mi ngay war. ndax day maam ak yow ba àjjana waaye bu dee bu safaanit wala yaasu billaahi taala kon yàlla nan sax dàkk rek ci fas war li nga xamante ni mooy naaru góoru ndigal macha allah. sëñ Ahmad Dame dama lay jox rek nga daal di sofaat ndax mel na ni xam naa ne li des ci waxtu bi bëreetul dama lay jox rek nga daal di sofaat fi nga xam ne fi la sëñ Ibrahima mujjee su ko defee ñu daal di
indiwaat sëñ Ibrahima sëñ Ahmad Dame. waaw kay jërëjëf di santaat bu baax day mel ne maanaam ardu saalihin tabbik sëñ Tuubaa rek nit ñi mu fi fekkoon qualité yi mu fi fekkoon day mel ne mën nañ ne tàmbalik fayug yàlla la gim ne ko demal ma fay la ndax fële lu mu waxoon wa hawli fajara waaye fii lu mu waxoon barara nga xam ne kon jugee ca fujjaar yi ñëw ci abraar yi rek day mel ne mooy fayug yàlla gi la tey nag mu fekk fi ñoo xam ne danoo jeex ci yàlla ba yàlla dimbali leen ñu xam li ñuy wax xetug yàlla ndax day mel ne leerug yàlla day xeeñ moo taxoon yonent yàlla Yanqooba doo wax daan asumu riixa Yuusuf kon day mel ne loolu xewoon na fi waaye ci sëriñ bi nekkin googu nga xam ne moom la fi nekkoon di ci wéetal boromam waaye day mel ne lépp da koo tënkaat ak ci bërëb yim jaar yëpp waaye te may yi ko ci suñ borom defal moo tax bi mu bindee Minanu Baaxil Xadim nga xam ne tamit moom fii la ko bindee ama ak sachin nga xam ne Minanu Baaxil Xadim wakaana xaqan jak sasin ak si soxna asuga ñoo maase ci biir Minanu Baaxil Xadim tamit waxaat na ci teraanga yi ko sun borom defal te moo ko dig ne ko demal ma fay la nga xam ne bi lim na ci yu baree bari yoo xam ne wax na ne sun borom defal na ko te bim ko koy defal fii la ko defal ci wakaana xaqan it wax na ca loola wax na ne sun borom mujj na ma teralee ca gànnaar teraangay sax ne ma loo bëgg ma defal la ko akramtani ikraama man maa shaa faal wa kullu ma aratuhu min kan faal nee na la ma ko kennale woon ca Ndar ca ne ko lillahi wahidul qahar dama wax ko ci Minanu Baaxil ne allahu jalla ahadun allahu asamadun lasi badal ulaahu laysa bi walidin walam yulad walam yaxtaj li say man hudaahu lam yulam nee na day mel ne sun borom it fii la ko fayee ndax sekkare ba la ko fayee ndax dane akramani bi qul huwa allahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad ci mawdi bii nga xam ne mooy ardu saalihin ci la waxee ne tamit sun borom defal na ma teraangay karramani fii mawdi'i wa baladi mukarriman bil amni safa xaladi akramani ikraman kafa nga xam ne kon sun borom mbooleem teraanga joo xam ne sëriñ bi liggéeyal na ko tam waxoon ne sun ci njaayam yàlla la jëmoon ndax day mel ne sun borom daa am lu mu doon séddale koy gaay yu baax yi te mooy ña ko soob mooy wa anna al fadla bi yadillahi yuti man yasa wallahu su fadlil azim waaye day mel ne Sëriñ Tuubaa daa ñëw moom jubali ca njaayum yàlla te loola mooy wa inna min cheyin illa indana xasainu wa ma nunassilu illa bi qadrin maalum day mel ne loolee mu jaayante woon ak yàlla ci njëkk ba sunu borom wax ko njëgga mu sóobu ca biir njëgga day mel ne sunu borom nag daa jotoon sëkk nag ndax wa inna min cheyin illa indana xasainu la wax mu ne xasainu rabbi lii futihat wa saxsaat li xayril ada dunya wa uxra wa barsaqun day mel ne kon teraanga jooju mooy wal ba tey fekk si mbooleem njaboot gi fekk si mbooleem taalibe yi nga xam ne amoon nañ pas-pas bi daan ko ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi nga xam ne mag ñi yitte ji ñu amoon ak pas-pas bi ñu amoon dox boobu ñu daan dox boo demee fii ci soriwut teen bi fi sëñ bi daan jàppoo boo demee armée yaa ngi fi bari na mag ñoo xam ne dox nañ ba ñëw dañoo dox ba yegg si gis sëñ bi seenu ru dogee foofu nga xam ne kon yitte daan nañ daj lu metti daaw ñu daj lu neex am na ñoo xam ne ci désert bii la leen naar yi daan daj kii di aldu kappe di am na ci mag moo xam ne Serigne Mouhamad Lamine Gueye Firdawsi dañ ko daa am addiyee jum jugee woon Sénégal ñu yóbbante ko ci Sëriñ Tuubaa mu amoon dugub jum bayoon ni Sëriñ Tuubaa la koy jox ñu di jàpp ko fii ci désert bi ne ko andil li nga yor mu lànk ni ñu ne nit ku ñuul deret la ragal dagg baaraam bi te moom yoroon na ngànnaay dagg baaraam bi ne ko andi li nga yor mu lànk naar yi daal ni kii yoru dara bu yoroon dara li biñ daggee baaraam dana ko jox bi mu dikkee ci sëñ bi deret ji wal sëñ bi ne ko lii nag mu wax ko ni mu demee sëñ bi gis ne yor na ngànnaay mu ne ko xanaa yore woon ngànnaay mu ne ko ankay mu ne ko xanaa jëflante ak ñoom mu ne ko déedéet mu ne ko lu tax mu ne ko dama mérutoon Sëñ Tuubaa ne ko kasa nga xam ne ak yitte ji liñ ko defal lépp mooy li Sëñ Tuubaa doon def ci ñoom nammatal seen xol ba dara du ci nekk lu dut leerug yàlla mujj na sow ci ñoom ndax nee na moom lañ ko def lépp daa fikkutoon mu mer moo tax mënta fay kon day mel ne loolu buñ ci jàngatee rek ak yu bëree bëri dañuy xamaat ne mag ñi la Sëñ Tuubaa bëggoon te yonent bi daan ko def ca saxaaba ya ca loola rek macha allah jërëjëf sëriñ Ahmadou Dame
waaye jërëjëf sëriñ Ibrahima ñu ngi santaat bu baax a baax ci leeral gu am solo googu Cheikh Ibrahim waxtu wu nekk damay wax ne bu nu wooteelee sëriñ Touba benn bis bu nu jàngee alquran jàng xasida ba noppi nanu jàngat ay jikko yu nu mën a dundi ci sunuy jëmm yu ñu mën a dollee ci sunuy pas-pas ren nag dama namm mbokk yi nga xam ñu ngi seetaan ren ñu jàng ci sëñ Touba afawtu anil a'da'i turran li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lasta atfa'u maanaam jekku ba pare jéggale sëñ Touba képp moo ko mas a def naaji histoire am siiw na mel na ne ci barab bii la woon kon gis nga ba mu ko jekkoo ni nga ko jéggale Serigne Mouhamadou Lamine Gaye mii mu nett léegi gis nga ni mën na fayoo te muñ kon lan nga ñu indil ci afawtu ginnaaw boo nu indilee histoire ki nga xam ne mooy naaji Serigne Kosso jërëjëf waxoon naa léegi ci gannaaw ne sëriñ bi ba mu jàmmaarloo noonu ci géej ga nee na bu teewutoon xalimaam ñëpp faatu mu ne afawtu an jamii naasi jéggal naa mboolem nit ñi dafa am nit Sëriñ Tuubaa comme dafa ne dan na yàlla ne joxoñ ko yonent bi ni yonent bi mel rek lay mel yonent ba mu njëkk waa Màkk ñu yaakaar da leen di faagaagal mu ne lu ngeen yaakaar ne moom laa leen di def ñu ne ko yow de mbokkum baax nga doom mbokkum baax nga mu ne dem leen boyal naa leen boyal naa leen jikko yooyu la sëriñ bi ràngoo allahu akbar moo tax bi ñëwee fi naaji damay wax toujours ne li gën a yéeme du jéggale rek yem ci waaye naaji mi nga xam li ko taxoon a ñëw muy faat bakkanu sëñ bi sëñ bi da koo jox loo xam ne moom day tax kenn du ko faat la ilaha illallah la ilaha illallah sëñ moom fàtt na boppam moom xalaatul ne waa ji mën na ko faat waaw ndax yàlla la nekkal waaye da koy jox kaaraange waaye moom mi koy bëgg li mu bëgg bu amut bu ko kenn faat c'est kii mën a jéggale daa jekk kon jéggal ko ci la ko jox bayitam yooyu ak suuratu Yaasin booba dëgg la ne ko dee ko jàng ba mu feeñee sëriñ bi moo woo ay mag nekk bu ko kenn daal fexe leen ko ba mu jéggi te bu nit ñi xam ne moom la la ilaha illallah naaj yi ñëwaat na njaarim fekk fa sëñ ba ñenn ca mag ña xàmme ko waaye taxul ñu laa ko ndax ndigal sëñ ba alhamdulilah rabbil alamin loolu mooy jéggal mooy jéggale daa am ñaari baati arab yu dend al afu wa safu afu mën naa laa jéggal waaye mu des sama xol safu day jéggale di fàtte sëñ bi boole ñaar yëpp mooy jéggal la fàtte la nga ko defoon allahu akbar la ilaha illallah moo tax naa ji moom ba mu jéemalee sëñ bi pexeem jubut sëñ bi fexe ne ba mucc mu jéggal ko masha Allah kon jéggale daa mënta ñàkk masha Allah ndax sëriñ bi daana dellu ci wax yonti lu bëree bëri daana wax ne yonti moo waxoon ne yarhamu man fil ardi yarhamukum Allah man sama na ngeen yërëm ñi nekk ci kaw suuf ki nekk asamaan yërëm la muy yàlla la ilaha illallah kon nit ku nekk war naa yor jikkoy jéggale royee ko sëriñ bi royee ko ki gën ñëpp la ilaha illallah dañ may mas a nettali benn kilifa goo xam ne dafa xawoon a tàng boo doon taalim sax loo ko def faw mu fayee ko benn taalim bind bataaxal ne bu ma faatu nañ ko jox kilifa gi ñu ne bataaxal dajaa def ne bu ma faatoo ko joxal keneen mu jullee ma ndax ku dul jéggale mën naa am boo ñaane yàlla du nangu allahu akbar leen kilifa ba mu liiree bataaxal ba keroog la bàyyee fayantoo allahu akbar la xanaa mooy ma'isatul asara waaw moom ci deem ci la waaree kooku alhamdulilah kon faaw ñuy jéggale macha allah faaw ñuy jéggale tey jëlale waaw ndax moom dañoo soxla fa la njéggal waaw alhamdulilah te ku soxla njéggal nag wax ngay jéggale macha allah
jërëjëf jërëjëf Cheikh Ibrahim ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm xam naa damay lay jox rek nga daal di indi sa kàddu yu tàggoo wala boo amee temps li xaat boo ci dolli nga dolli ko ci door indi rek sa kàddu yu tàggoo incha allahu taala ginnaaw buñ la santee nag gërëm la lool ñaanal la sunu borom defal la ngërëmul Serigne Touba ci barkeb al mujahidul akbar Cheikh Mamadou Mourtada wasaatali tawsiatan yaxbitu nii fiyaa siwaaya li anarta atani waxtu bu nekk damay wax ni bayit woowu Cheikh Mamadou Mourtada mën na ko solo bam waaje ko ndax yaatal na liggéeyu Serigne Touba bi te it fu mat a àggal na fa tey jii ñaata Mourtada ñoo fi nekk yow foo nekk mën nga ko faa présenté sa morom noonu sa morom noonu sa morom noonu kon loolu mooy li nga xam ne wax fu lillaahi yi mu doon def yëmale ko woon ci lu ñuy gis rek waaye da ko def ci ay jëmm ñoom ñu wëlbatiku mën a tabax jamono. jërëjëf sëñ Koso ñu ngi ñaan sunu borom yàlla buñ gis suñ bopp ci dara amiin barke Sëñ Touba Cheikh Mourtada daa nekk kéemtaan ci njaboot Sëñ Touba gi yéen ñëpp xamandoo ngeen njaboot Sëñ Touba gi ñi fi nekkaloon fuñ ko tegoon dëgg la lu tax mooy njaboot Sëñ Touba gee ko nanguloon ñoo ko nangulaan dëgg la fu mu day war a moom ñoom mooy jiite mooy ñaan mooy jiite moo ñaan ci laay kon am na ñoom luñ doon junj ci Cheikh Mourtada dëgg la dëgg la barab bii tey keroog wax naa ko sëñ Sidi ma ne ko cër bi du asaar barab bi ci tawféex yi daayira ansaaru diin ñoom ñoo fi njëkk a teg seen tànk alaaj mis ne leen fii la Sëñ Tuubaa wàccoon allahu akbar Cheikh Mouhamadul Amin moom sëñ Murtala rahimahullah moo ko sëñ Maamunam sëñ Mouhamadul Fadal ñoom ñaar ñoo nemmee ko topp tànkee ba état Mauritanie titre foncier ko jox ko sëñ Saliou alhamdulilah rabbil alamin kon ñun li ñu war man ak ku man di doon moo la sañee digal mooy ñu gën a nàmmaat sunu xel ak sunu xol teg ko ci siraatal mustaqiim dëgg la teg ko ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa dëgg la fexee am jikko yu baax fexee bëgg lu baax fexee yéene ñëpp lu baax Sëriñ Tuubaa dañu wax ne ku bëgg jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira deel yéene lu baax deel wax lu baax deel jëf lu baax deel ànd ak ñu baax alhamdulilah kon ñu ngi sant yàlla bu baax a baax macha allah jërëjëf sant bu baax a baax taarkalla di bëggee sëñ Ahmad Daam bu baax a baax a baax taarkalla alhamdulilah di ñaan sunu boroom ci jotaay bii amiin barab bu sell bii amiin yàlla na sunu boroom defal ñu xar baax ci dund ak Cheikh Mouhamadou Mountakha amiin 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 ak jëm sëñ Touba gépp amiin amiin ak taalibe yëpp amiin fu nit amiin nekk daal di julit amiin yàlla na sunu boroom defal jàmm amiin ak tawfiq ak saadarin amiin ci barke barab bi amiin barke bakaana xaqan alina sunu bi macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf Serigne Ibrahima ci kàddu yu am solo yooyu waaye ci ñaan yu am solo yi nga xam ne moom nga mujje te julit ñëpp maasa di ko ñaan mooy yàlla def kiimaan ci dundu Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye ak wéram waaye lépp loo xam ne naalal na ko sunu borom subhaanahu wa taala waaye naalal na ko waajur mu tedd muy Cheikhul Khadim sëñ Ahmad Daam xam naa kon incha allah dañuy daal di ñëw ci yow rek nga andil nu ay kalimaatu taaliqaat ci li nga xamante ni mooy jëmmi waxtaan wi waaye andil nu kàddu yi tàggatoo ndax mel na ni waxtu wi nga xamante ne nag war nañ fee jóge ngir dem ziyaara ji mel na ni jot na sëkk macha allah sëñ Ahmad Daam bisimilah. jërëjëf Baye Koso kàddu yi moom daanaka ak sant lay doon. di santaat bu baax a baax a baax borom Touba bi nga xam ne. la mu waxoon ne sun borom defal na ma ko. te fii la ko defalee muy gànnaar. muy sun borom jariñ na ma. ba yemul sax ci jariñ ma waaye daf ma mujj def may njariñu kaanu mbindee fi. nafaani wa bi yanfaul wara wali yaqaada bi nabiyin suwara. njariñ loolee nag moo waral. Daawud yam ci jéggale. waaye lii nuy wax sutura. maanaam Sëñ Tuubaa da cee wane lu ne. nga xam ne nit ku jug ngir def la mbiri noonu. nga jéggal ko yemoo ci jéggal ko. waaye ne nañ ko gunge yemoo ci gunge ko. nga ne ñu koy gunge bu kenn xam ne moo doon bëgg a def na. ak jox ko lu koy musal. waaw lool day leneen. kon noo ngi santaat bu baax. tabarkalla di ñaan mu gër noo xiirtal ci boppam. amiin ni mu bëgg ab taalibe mel ko daal yàlla nañ ko mel. amiin
ni mu bëggit ab taalibeem di ko doxee yàlla nañ ko doxee. amiin. ni mu bëggit ku ko sopp mel ni yàlla nañ ko mel. amiin. ci barkeb xasida yi di ñaanal baax al oustaz. sun borom gën koo dëgëral. gën koo kàttanal. amiin. ba li mu bëgg ci liggéeyu borom tubaab bi yëpp mu def ko ni mu ko bëggee. amiin. di ko ñaanal mbokki jullit ñëpp di ko ñaanal taalibe yëpp. di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi doon topp seen télévision Mouride 24 macha allah ñu ngi santaat bu baax a baax xam ngeen ni si sunu mboolem édition wala sunu émission yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ñu ngi ko tudde woon Ila Sarsara waaye tey jii nag mën nañu wax ni fii Sarsara kon day mel ni émission bi maanaam fii lañ ko doon defee ci Sarsara mu jëm ci xamle barab bu tedd bi waaye ak warab yu wuute yi nga xam ne nekk nañ fi waaye ak xew-xew yu am solo yi nga xam ne xew na fi ci biir dëkk bi kon ñu ngi ko ànd nag oustaz Serigne Ibrahima Gueye ndawul Cheikh Mahamadul Mourtada al Mujahidul Akbar oustaz Serigne Ibrahima Gueye bokk ci ndaw yi nga xamante ni ñoo ŋànk Ansaru Diin macha allah doon ab jàngalekat ci Al Azhar ñu ngi koy ñaanal baax sun borom guddal fanam te wéral aw yaramam waaye ànd nag Serigne Ahmad Dame Gueye macha allah di ñaanal bokk yëpp di ñaanal bokk taalib yëpp waaye maa ngi jaare ci Serigne Ahmad Dame di ñaanal Serigne Amsatou Mbacke moom Serigne Chouaïbou sun borom guddal aw fanam lool te wéral ko àggale mébétam ci Serigne Touba noonu laa koy ñaanalee Asadou Cheikhul Amsatou Mbacke muy Serigne Cheikh Mbacke waaye di ko ñaanal bokki téléspectateurs yëpp di leen ñaanal sun borom defal leen tawfeex mbokk yi ni ñu ko waxee woon rek tuuti ci kanam rek lépp lu fi ab xew-xew rek daan nañ ko mën a ànd ak yéen fii nga xam ne mooy barab bu sell bi di Sarsara wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. زيارتي فارقوا دارين أوصالا